mi ngi doon tagg yonent bi di leen ziar baax xaj Babacar Jaay suñu rakk di ko wàccee wàccuwaay nuyu waa tabal bi yëpp rek mooy neex na lool tabarakallahu ne yàlla wéral seen baat yàlla yokk xam-xam nuyu mboolem ñu tuddee bis bi nag waaye nag di ci jiital suñu yaay bopp dafa na koy sàmb mii nga xam ne moom day kenn ci ñun li ngi nii toog mu jàkkaarloo parce que yaa na koy sàmb bi ku baax la wallahi yaa na koy sàmb ku tedd la mag mu yiw la lu mu yor si boobu ngoon ñi tag yoon ci ñoo ko moom man de xam naa ci dara yal na ko yàlla guddal sa yàlla yokk sa wér yal na yàlla sàmm la sàmm kontaan nañ lool yal na koy kontaan nañ lool tabarakallahu loo mën ren di woon yàlla mën lu ko raw barki yonent Yàlla Muhammad ndax sagar nga ñu ñun ñëpp sàmm di nuyu sa ndaw ju tedd ji Adja Aïda Fall di ko ziar baax di ko wàccee waaye nuyu mboolem délégation bi nga àndal ñu soxna Kiné Mbaye tabarakallahu yaa Kiné Mbaye nuyu marraine yëpp tabarakallahu day bëgg a guddi te ñu njëkkante temps bi ñu dox ci doonte ñaari ñett la rek ñu barkeeloo ndax guddi na ba noppi ni Hadj Malick Fall Hadj As Dieng Hadj Pape Diop ñu leen ziar baax tabarakallahu ñu jàng Fatiha salaatul Fatiha bismillah ñu jàng Fatiha salaatul Fatiha bu ko ñëpp def له الحمد والإيجاد جل جلاله والإمداد لفرد منير النواحي صلى الله عليه وسلم وأكثر كده تمني لحظة له الحمد وهو إيجاد جل جلاله والإمداد من فضل منيب له الحمد والإيجاد صلى الله عليه وسلم جل جلاله والإمداد من فضل المنير نوائلا ولولا لم تجعل لي حبل به فتح الله تعلم في سائر النسل بسائر فلا عليه وكله وتكون انت بتغني الله تعالى على جنة مسلم جميع كتب الحاج ناقصك جميع من الاشياء ثم خرج ثم قوم غير والله ينبغي عليه عبد دين الله كل البراجيات تعلمت في الأفلام مثل ساجد لا ساجد ويذكر عاد التالت والانتظم تطلب الأميال المراقية على المصرفين صلى الله عليه وسلم